waaw ñu ngi mokkal moom fukk ak juróom-ñett la bu fekkee ci limu tubaab muy 18 waaw. kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna lahu jamiul xalqi wal amri bila tanazuhin wala xilafin musyalan lahu samawatu wal arduna wa ma baynahuma subhanahu ma azama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. منه بجاه مصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغبي فكفنا به ما يرهب نجي بفضلك حبيبك الدعاء ولتفهم وكفهم كل مخاف اصرف قلوب
مشركين كلهم بخيرنا ونجنا من كيدهم رجاؤنا نصرك لا يريم لأنك المانع والكريم إليك لا بلا سواك نرهب وفي هداك لا سواه نرغب لزنا ووزنا بك منا إله ونار حرب فكفنا كل نسب. yéen bokk julli yi bokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant te ñëwee bu ñu ci jiital Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di nuyu suñu waajur ci kër ga mooy Cheikh Moustapha Guèye ak soxna Mariam Guèye ak ñëpp ñoom fa nekkal soxna Khady Fall ak soxna Mbène Guèye di nuyu képp koo xamante ne nag ñu ngi bokk ci waa Ñanka di leen siyaare bu baax a baax te jiwee mu ci jiital suñu Abo Guèye fii nii mooy ñi nekk ci Guédé ci fi naan géej Dakar mooy ci cat li rek booy tàmbali foofu la nekke mooy tolloog corniche si Guédé bi rek mooy daara madrasatu Taysirul Asir waaw daara ji moom li taxoon ñu sant ko mooy suñ sëñ bu baax mooy suñu Abdou Lahad Guèye moo ñu ci joxoon ndigal mooy daal moo wax nanga woo jàngale te ba mu koy wax nag yaakaar naa ndeket da ciy jublu woon lii rek ginnaaw bi nag ba ma jógee suñu Abo Guèye jox ma ci ndigal sëñ Mahamadan ñu suñu Abdou Lahad tamit jox ma ci ndigal sama baay tamit jox ma ci ndigal moo tax daal ñu ñëw tàmbalee samp fii daara nga xam ne ba ma jógee ci kër ga sax suñu Abo Guèye moo ma jëlee daara ja ma nekkoon boole ma ak suñu den sey foofu laa jógee nag tàmbalee jàngale ba agsi fii daara ji sax moom moo ko tuddee Taysirul Asir. waaw mi ngi tàmbalee 2014 ca fin ga rek ca fin bi mooy Porokhane ja nga xam ne bis ak gaaw la ca àllarba ga njëkk boobu ci bis boobu laa ko sanc daara ji moom mi ngi doxee mooy am na ñoo xamante si ni dañuy indi añ nga xam daara ji ñooy seen waa kër daal ñoo leen yoral añ ak ndékki ak reer am na ñoo xam daara ji ñoo leen yoral añ ak reer ak ndékki buñ bëggee fóot tamit seen wàllu fóot gone daara ji ñoo ko jëlee seen bopp di ko fóot ak meere daara ji nga xam ñoo koy àndandoo di ko defandoo waaw nga xam daal ñooñu daal lépp waa daara ji ñoo leen koy defal. mel ne daara bu ñu ko waxee am na mel ne internat. ak ñoom dañuy jàng ban ak ban la waaw loolu moom lu am solo la loolu moom ni muy doxee mooy da ciy am ñoo xam ne dañuy andi seen doom ngir daara ji duñ fi génn nga xam daara ji ñooy yoral lépp am ñoo xam nag ndeysaan danoo seen dëgg-dëgg danoo seen ginnaaw daal daanaka daa xaw a diis mooy daal li ñuy toggoo daa bëri nga xam ne am na ñoo xam dañu fi indi seen doom ngir ne dañuy yelwaane ñu nag loolu moom teewut am na ci yenn gone yoo xam ne nii jëli naan ndey daara ñu tànn ci ay tolloog juróomi gone yoo xamante si ni ñooy wéy koñ bi jox leen seen ndey daara bu leen ko joxee nag su ko defee nag ñëw boole kaag li nga xam ne mooy añi daara ji ñu boole ko joxe leen ko ndax loo gis rek jàppale da ci am ñoo xam ne ñi mën nañoo joxe internat am na ñoo xam ne mënuñu ko joxe ñi ko mënta joxe nag nga xam day kenn day indi doom daal dama bëgg sama doom jàng fi bëgg mu yelwaane ñu xam nag loolu bu gone buñ génne di yelwaane ak jamono ji mel tax na daal ñu tënk ko ci loolu fexe daal ñii di jëli bool di yóbbaale ñii ak ñi nga xam ne ni ñooy indi seen i doom fii añ boo ko boolee añ yu am solo la danañ ci añ danañ ci njoganal sax loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax wax daan nañ ko def bokk. ñi nga xam ne ñoo fi indi seen i doom diggante yow benn ñu nekk internat wala ñuy jàng ndax ñu diggante yow ñu si ëpp nañ ko tax ndax xëy na ñëpp mën ñoo magal comme ñu ko waxee. waaw loolu nga wax moom lu ci am solo la am na ñoo ci xam ne moom ñoom bu dee ñoom kese daara ji moom dana dox ndax jàppale daara moom ñu bëri dama yaakaar ne mooy ku jàngu ci daara ji wala kuy jàngale ci daara ji mooy wala ku fi am doom day ñëw di fi indee saako ceeb ak yooyu dëgg loolu baax na waaye jàppale daara ji mooy yow li nga warloo daara ji nga def ko am na ci ñoo xam ne moom kenn du leen soññ ñoom sax ñoo lay woon naan la waxoon naa la am ñoo xam sax ñoo waxoon naa la ba heure nangam jotee nang moo wax nga xam ñoom mosoo leen a woo wala sax bu fekkee woo leen ba weeru sortu sax mën laa woo sax di xaw a dal sa kaw am ñoo xam moom dañuy tàmbale ci sensé nga wax ak ñoom jëmmi règlement yi waaye buñ joxee atum yàlla
daanaka moom daara ji mu leen far yóbbaale nga xam yow mujj gi da ngay mujj sax yow boo faree daara ji rek sa xel day dal la ci saan nag la jëm sa bopp boobu moom bu ñëwee baax na bu ñëwul baax na nga xam yow yaa dem ba mujj gi sax da nga xam ne lii loraange la waaye nag daara moom yàlla moo ko yoral boom am na ñoo xam ñi ngi fay bu wér-wér mooy joxe lan war a joxe am ñoo xam moom day mel ni ku joxe addiya buñ joxee tey bàyyiwaat ba beneen yoon buñ joxee tey bàyyiwaat beneen yoon am ñoo xam moom faruñ sax joxe taw lan waxoon ak ñoom mooy weer wu ne dinaa la jox dara waaye nag li sant yàlla rek. ndax am na règlement boobu daal nit ñi boo leen bàyyee seen sa kese xëy na li nga diggante woon am na règlement bu daal waaye boo ci wàccu li ñu diggante waaw yooyu yëpp moom ñi ngi fas yéene di xool yoon wu ñu fa jaar ba fexe loolu dox waaye léegi-léegi waajur yi moom bu ñëwee la ñuy wax ak lay am daanaka du am bëri na ci bokk bëri na ci waaye léegi-léegi nag ñu xupp gone ñu ko léegi da ngay dem ci sa kër bu la joxee weer nga ñëw nga xam waajur sax jimboom moo ñëw daal ni man sama nangam man ko ñun kii dàquñu ko dañ ne ko demal boo indi sa weer rek nga def ko am na ñoo xam moom ci misaal bu doon jàng ñi boo ne ko 4000 ngay fay comme que moom weer yi du la mën a fay 4000 waaye danaan la bàyyi ma téye ko juróomi fan xam nga ku mënut a fay 4000 di ko téye juróomi weer kooku mooy nëru laa fay loolu moom yaakaar naa lu ñu ci mën a jàppalee mooy li gën ndax jàppal ne boo joxee sa 4000 yooyu keneen joxewaat 4000 yaa ngi may dimbali di dimbali daara di dimbali jàngalekat bi nga xamante ni moom lañ ko war a jox loolu moom ñu ci jar a bàyyi xel la. am nga am ñoo xam ne da nga leen a jël bu ñuy jàngale. yor leen ma xëy na. waaw léegi nag ban soññee ngay def ndax xale yi ñi leen jàngal. dafa am loo war a am. ban soññee nga ci def. waaw loolu moom li ma ci soññee rek mooy comme que waajur yi moom moo waroon a jàngal doomam ndax jàng alxuraan farata la jàngale ko moom faratu kifaaya comme que yow yaa waroon a jàngal sa doom yar ko. fexe ba mu nite teg ko ci yoon far yàlla dogal ne yow amatoo googu jot wala boog mënoo ko am ku ñëw daan la bàyyil ma defal la ko yow nga nekkal ma ci la nga ma war a nekkal loolu kon yaakaar naa luñ ji lu jar a bàyyi xel la ndax jàppal ne gone gi tey bu xëyoon suba war ngaa jox ndik war ngaa jox reer war ngaa jox añ ak yi sew sewaanam yooyu yëpp nag daara ji gàddu ko tey ñaareel bi daara ji dafa jël ay jàngalekat yoo xamante ni weer wu ne gën jàggat ki ci gën a néew yaakaar naa fukki ki nga xamante ni ñoo jàngalekat bu ndaw la bokk na ci fukki junni lañuy tàmbalee moom jëm ci kaw ndax daara di fi am ñoo xamante ni dañ fay jàng ba noppi ba bitiguwaat bëgg a jàngale ñi nañ leen jël wax ko seen i waajur d'accord ci ñu leen fay gën jaa néew fukki ba fan yi jàll rek am na gone bu ko def comme que kooku nag rawatina kon ka gën a mag ci jàngalekat yi te ku ci ne dana la warloo yow jox la te daara jëm mi ngi fexe balaa la 10 ku ci ne bu fekkee dañ lay far première balaa la 10 dana la fay bu fekkee dañ laa war a fay yéen ñi ci heure yi dese heure bu jotee dana la ko jéem a jox nga xam sax li yow da nga leen ko jox ñaan yow lii daa teel wala nangam yooyu yëpp rek day jar sax daara ji bu weer jotee bu joxewut danañ jar sax dem ca koo xamante ni mën nañ ñoo jox bu yoree ñu jox ko bu ndajalee jaar koy fay loolu lépp lu jar a bàyyi xel la waaw. ginnaaw doxalin daara ji ñu ngi ci programme. waaw. programme ñaar nan lay demee ci suñu. waaw programme ñaar moom ni muy dox mooy dañuy def bu ñu xëyee suba dugg 8h30 wala jàpp 9h. su ko defee nekk ca ba 1h0 ñu wàcc am na ñoo xam nag tiwul nag moom da nga gis suñ daara léegi xaw a yóbbu gone gi ba ay boori nodd googu waaye heure yi digg heure yi lañuy wàcc su ko defee nag dallu ba ay 4h30 wala 4h40 jigéen jàpp yooyu duggaat ba 18h dañuy wàcc su ko defee nag dallu ba jul timis nekk ca buñ julee daal wàcc waat bu fekkee wàllu njël gëneen moom 5h ay jàpp comme heure bi rek ci lañ koy xoolee bu fekkee heure bi daa wàcc ñu wàcc bu fekkee daa yéeg ñu wàcc waaye nag buñ julee fajar ba noppi rek su ko defee daal di wàcc gone dem dall ji ba heure 8h ba ñu waxoon su ko defee wàcc ci nekkaat. léegi xale yi seen njàng gis nañu xaw nañoo topp. jàngal leen xaw naa jafe wala. waaw jàngale moom ku ne xam na fi mu toll daa métti goo xamante si nii yow suñu daara bi nga xam yaa ji daal di sax moom da ngay xàjj ba sonn surtout suñu daara yi jàmbaar na lool waaye da ngay gis suñu daara boo xam sax boo ne ko jàkk da nga yaakaar ni kii sax du wax waaye bu xasee ba nekk ci place bi da nga yaakaar ni kii gaynde la ko waral nag mooy jàngale ko moo diis waaye lépp nag ma nga tàmbalee ca silsila ba mooy ma nga tàmbalee ca cosaan la
ma nga jàmm mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ban nee ko jàngal mu ni mënumaa jàng far ka doon wax am nu mu jëflanteeg moom mooy da kaa xoj googu nag damaa yaakaar nag moo wàlliyaan si ci coono boobu bépp ci jëmmi sëñ daara yi ak gone gi jàng moo tax faaw moom mu métti ndax moom gone gi nga xam ne dis ni buy tàmbali da ngaa ko baax ni ko si niim nga xam ne am na ci ñoo xam boo leen baax sax du xam li nga wax ngay kër ba ni mu wàccee loolu yaakaar naa kun ko wax ak kun ko waxut war naa xam ne lii lu métti la te lii lu jafe la moo tax waajur wi daal war naa xoolaat lii mi def lu bu baax a baax xam mooy lan ndax man bu ma jumut maa ngi fàttaliku am na ab sëñ daara boo xam ne nii waa ji dakaa jëloon daal damaa bëgg nga jàngal ma samay doom sëñ daara bi jàng di ko jàngal bi saak fekk nag waa ji dafa bëri ay mébét ak yu demee noonu sëñ daara bi daal di feebar moom ngi da ko fay xaar bi nga ko xaaree ak ngoon la ko xaar bi nga ko xaaree di jàmbat naan man toogaay bi daay métti ak nangam kon ndegam ak ngoon doo nga la toog di am lu muy métti ko rawatina kay toog atum yàlla di ko def waaw jàngale daal moom mbirum yàlla la waaye nag sant yàlla bu baax. léegi su ko dee natt daaw am na ñu fi mokkaloon ci tare bi. waaw jamono boobu tam xam naa am na ñu waatu. waaw wala kii jamono ren ji ñoom ñooy war a mokkal ñu toll ñu wàcceeg ñu mokkal xanaa lim ko dana jafe waaye nag. waaw waaye ñu wàcc moom yaakaar naa lim bi moom jotuñu waa jàpp xëy na bu nga ko doon jéemoon a jàpp danañ ko mën waaye jëm mi ñi nga xam ñoo tere ren moom suñu borom dimbali na yokkaat na yaakaar naa mi ngi toll ci bu dee waxi wolof mooy mi ngi toll ci juróom-ñetti nit waaw digal fukk ak juróom-ñett bokk fukk ak juróom-ñett waaw fukk ak juróom-ñett bu fekkee nag ci tubaab mooy 18 nit ñoo ci yokk waaw. mu mel ne diggante daaw ak fukki nit ak juróom-ñett bokkal nañ ci daara. waaw loolu liggéey bu rëy la ñi la ci jàppale xam naa dañ nañ ci coono wala. waaw mu koy doy na waar tey nag loo ci xamul loo xamul ñoom sëñ daara yëpp daanaka yaakaar naa sëñ daara benn sëñ daara ci ñi mag yi moom dong moo ci génn te kooku dafay yéex a ñëw daa fekk bii ñëw ñu jox ko jàng ay donga yu bees waaye sëñ daara fi ñëpp daanaka yu mag yow ku ci ne génn nga ci ay donga nga xam ne yooyu ab soññee la boo xam ne si ñoom da leen jaral gone gi moom ku wàcc ci ren ji fas na leen yéene gone gi moom tari ren nga xam ne loolu ab liggéey la boo xam ne si daal buñ soñoon waajur di ko yëg di ko safoo di xam daal bu baax a xam ni liggéey bi daal ñu ngi koy jox jiite bu baax a baax waaw. waaw am na ci ñoo xam moom dañ leen a jël am na ci ñoo xam ne moom ñu ngi fi foofu nag moom maa ngi fi profité di wax da cee bëri ñoo xam ne seen doom ñu ngi jàng bu wàccee bu mokkalee ñu jékki-jékki jël ko te fekk loolu xamul ni am na fu ñu xoolee sax moo gën suñu daara bi ndax am na ci yenn gone yoo xam ne bu ñu xasee ba mokkal pour nga téye leen du yomb ndax dañuy jàpp ni am na fu nekkoon foo xamante ni xawoon naa métti léegi ñu ngi ci fu xaw a yomb nga xam ne yow da nga leen wàññi ba sonn ba léegi-léegi sax waajur dina fi jël doomam jëlee ko fekk ne yow loola bànneex la suñ daara ba ndax dem gi rek day tax keneen ñëwaat waaye am na ci léegi nag ñu bàyyi fi ay yeneen gone yoo xamante ni nangu nan ba pare nangoo jàng nga xam ñoom sax seen jëm bopp ñooy bëgg a jàngale ñoo ñu bàyyi leen fi dana am solo waaye teewul nag ñun moom ku soxla sa doom ñun moom leen faral di wax waajur moom bu soxlaa doomam amuñu lenn loo xamante ni danañ teg benn baat ndax waajur ñëwoon na fi daan damaa soxla sama doom waaye ba mu waxee mu noppi dama ne ko bisimilah diggante ba ma ne ko bisimilah daa mel dafa jànnexe bi muy génn dem sax mën naan la ni mu génn da nga yëg ni kii taayal loolu lépp li ñu jublu mooy ñun gone gi liñ soxla ci moom mooy alxuraan akub yar boo ko noppee am boo ko amee fa lillahi hamdu bu ko amul tamit moom boo ko jëlee sax dañuy gën a jàppale waaye la gën mooy bàyyi fi gone yi bu fekkee dana war a jàng xam-xam bu fekkee dana war a bind kaamil ñu bind kaamil bu fekkee dana war a defaat leneen loo xamante ni luy jëmale kanam ci moom la ñun moo ñu gënal waaw waaye lépp benn la teewul nag am na ñu fi jigéen nag moom am na ñu fi toogaat tamit di àggale am ñoo xam seen way daa fas yéene ñu toog bind kaamil am ñoo xam moom xaw na ñoom mag goo xam ne tax na sax dem man xaw na ma arrangé ci ak wet. ndax ko ne mokkal am na beneen lu leen war a jàngal lu mel ne xam-xam nga xam ne si ñëw si njàngale alxuraan ak yar daa ji dina dox si njàngale xam-xam ak yar wala. waaw am na ci gone yoo xam ne moom jàng na ay risaalaak bay jàng ci yeneen téere naar yi nga xamante ni mi ngi jëm ci kaw ñun ñu ngi ci nabbi liñ ci nabbi ñoom ñu ngi ci nabbi nabbeel am na ci yimi gone yi sax am na ci ñoo xam ñoom ñi ngi jàngale xam-xam am na ci seen ji biir am ñoo xam ñi ngi jàngale jawhar di jàngale nax di jàngale yeneen téere yi nga xam ne jégg nañ ko ay maxaalix yëpp ñu ngi koy jàngale su ko dee borom daara ji moom mooy góorgóorlu di wuti di ñëw di leen jox te yooyu yëpp ñu ngi koy def ba léegi te loolu yëpp ak sant yàlla rek te xam ne daara day màgg kon faaw yow mii suñ daara bi yooyu nga koy bàyyi xel daal loolu lan xamoon moo tax ñu fu ñu toll nag ñu ngi koy jéem a def ngir bëgg daara ji gën a jëm ci kanam ndax am na suñ daara yi am na ci waaye joo xam jël gi ñuy jël
jël gi ñuy jël gone gi ci daara ji du ma leen ci yedd am na ñoo xam dañuy jël seen doom ngir dégg mu jàng xam-xam jàpp ne daara ji jàngale xam-xam ba tax ñu jël ko fi waaye am na ñoo xam bi ñu jigéen daara ji dañuy jàngale xam-xam te am ñu fi jàng xam-xam ba sori tax na ñu bàyyi fi seen i doom moo tax loolu moom lu nga laaj lu jar a laaj la waaw. garanti ni ku fi bàyyi xale bi ba ci kanam. ginnaaw bu ma ko mën naa am yorum diine. ak njàngam xam-xam yoo xam ne daanaka. buñ mën dox mu ëpp solo ci li ñuy jàng moom. bokk na ci solo jàng ko xam say. waaw ñun koy fas nañu yéene ku fi jàng ngay sa doom dafay jàng fas nañu yéene tësul saxaar ba xalil jàpp na ne bu fekkee toog na fi dana ko fa jéem a jàngal kem sin kattan beneen matière bu mu doon nag boobu moom suñ foofu suñ xam àggu fa wala bu fa àggut wala bu fekkee àgg na fi tamit ñun bokku ci li nga xamante ni xalaataguñu ko waaye teewul nag ñi ngi ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu ba yooyu yëpp àgg ci daara ci ndax gis nañ waajur yoo xam jël nañ seen doom yóbbu jël ko ci sensé yóbbu am ñoo xam ne laataa muy mat weer rëcc na lu tax ñu jël fi seen doom ndax ñaa danoo jàpp ni doom je gone ga la muy wax ak la am dara amu ci bin demee ba ci biir nag am ñoo xam da ngay dégg seen bàyyi ndaw di ko nettali am ñoo xam ne da ngay dégg ñuy wax ba ci gone gi sax moom moo ñëw jëm boom di rëccu li tax mu jóge fi ak ni mu fi jógee loolu nag moom lu jar a bàyyi xel la. xale bi nga xam ne dañ koy indi ci daara ji. nga xëy na nga xool ko xam ne xaw na fay yàgg te mënut a sori ci alxuraan ndax mën nañ koo tëraloo beneen programme bu ñu jëm ci xam-xam wala ab yar wala dañ koy bàyyi noonu ba keroog muy jógee mu mën a jàng. waaw loolu amoon na fi ci ay gone sax waaye fi mu toll sax amatu fi am na gone yoo xam daanaka ndeysaan day nangoo liggéey bu yàng ma jotee ndeysaan gone yi mën nañ kaa sax njëkk a wàcc waaye yow man damay fexe daal ñun dañuy fexe daal duñ la gëmloo ni yow xamoo dara duñ la gëmloo ni mënoo xam dara waaye danañ fexe bés bi yàlla sàkk da nga jël dara donte ñaari bind la danañ la góorgóor ba nga àgg fu mel ni xeemim su ko defee jël téere suñu soñ bu xam nga téere suñu soñ bi moom ku ko xam daanaka mën naan la jàng nga téere xam-xam yu ci bëri wolof gi rek lay wutee tàmbali ma noonu ko ak gone mu tàmbali ko ba xam ci dara far yàlla dogal ay waajuram daal koy jël teewut la nga war a jàng moom des na ko def su ko defee bu la war a jàng xasida da nga jàng xasida bu la waree yar dana la yar kem suñ kàttan rek la ci des ñu bàyyi ko ak suñu borom. waaw ñu ngi mokkal moom fukk ak juróom-ñett la bu fekkee ci limu tubaab muy 18 waaw loolu nag moo ko cant la moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax moom. waaw waaw moom moo ëpp moom macha allah waaw moo ëpp moom. waaw ñu ngi koy ñaan suñu borom de buñ fi bàyyee gone yi ba pare ñu nangoo jàng te yàlla may ñu kattan ki fas na yéene ñoom ñu ngi ñaan yàlla daal at mu ne bu ñëw rek gën a fawaxa lool. est-ce que kilifa yi du bàyyi wala organisation yi jàppale nit ñi ci daara yi. ci jàpp ndax daara ci su waaw moom kay li may faral di wax rek daara jëm boo fi diggee da nga naan manqué dara da nga naan manqué na dara waaye am na ci ñoo xam moom waaye defar yàlla lan waaye ñàkk xam da koy waral xëy na nag mën naa am daara ji nekkoon ci ruqam di góorgóorlu ak mel ni kuy xaw a làqatu ba ca kanam moo taxoon yu bëri yëguñu ko waaye ba am yéene yëkkati liggéey mu dem ca kaw moo tax ñu woo lu mel nii ngir di waxtaan ak moom ngir ndax tàmbali na ndax am na ay kilifa yoo xam ne ñu fi tàmbali indi seen doom ay daaru musi am na fi yaakaar naa bu mujj am nañ fi ay doom yoo xam ne dis ni ay mbàkke lan te loolu daara dënk buso yi tamit tàmbali leen fi indi seen doom loolu la ko waral mooy dañoo tàmbali jéggi daara ji ak na muy doxe am na fi jigéen am na fi góor am na fi ñoo xam ne dis nii sëti si Moussa may la ñoo ñëpp ñu ngi ci am na ñoo xam ne sëti si Kara ñooñu ci kon ci nga yëgee loolu li ñu jublu mooy dañ jaa nekkoon di xaw a làqatu ngir bëgg a xaw a fandement ba ci kanam bi ne fandement ni tàmbali na gis ne tàmbali naa ju moo tax ñu woo lu mel nii ngir fas yéenee mu gën a jëm ci kanam daara joo xam daal fa fépp fu ñuy dégg daara ju mag daal ñi nga ñaan yàlla suñu borom àggale ñu foofu daal. est-ce que yow xam nga ne yow ak ñi nga àndal ci liggéey bu mag ngeen def nit ñi nga xam jaar nañ ci daara. yaa ngi fukki nit ak juróom-ñett. waaw loolu moom sant yàlla rek sant yàlla moom booy góorgóorlu taj di ko sant tey jéem moom da waxuma la fukk ak loolu sax waaye ñun gis bokk ak daara ni muy doxee nii ak ni muy doxee nii moom yaakaar naa lu mu gën dem rek am na yaakaar naa ni dina gën sax kawe
ndax gone yi jëmmi tarib kaamil dafa am solo ci daara suñ daara yi ko du def nag ndax xëy na bëri na waaye dafa da ngay gis gone goo xam boo taree kaamil nii du wàccagun sax waaye bu ne kañ nga bëgg a tari muy déwén te du wàccagun de danaan déwén lay tari nga xam loolu politique bu am solo la ci daara yoo xam gis ni ñoom suñ daara yi lu jar a bàyyi xel la ndax ñun gis nañ ban ko day def ba léegi lii gën a yokku tey gone gi lu mu daan bañ jàng tey boo ko woowee di ko soññ da ngay gis muy déwén naa tari bu ma jumut gone gi sama ginnaaw rek moom ci la bokk ak beneen gone am na gone boo xam ni man biir na ma ni daaw bii jàll ba toppaat loolu wax naa tari waaye man mi ngi koy wax man xam naa mënu ko waaye da koy wax heure bi ñëw ma ne ko yaa ko waxoon de waaye fi mu ne ren yàlla dogal na mu bokk ci loolu nag pas-pas la ak gëm-gëm waaw. kër gi nga xam ne fi la daara ji waxtu bi daaw waxoon nga ne am loo ciy fay. waaw ndax ba léegi moom la def. waaw moom kay ba léegi ñu ngi koy fay te it yàlla dogal na sax mooy giñ jëloon ni bokk ci woon waaye léegi ab pàkk la boo xam dañ kaa bàyyi woon noonu rek ginnaaw bi nag man-manu daara ji ak góorgóorlu daara ji moo dem ba ñu boole ko ci su ko defee nga xam dama fas yéenee bu ñu demee ba gën gaa jëkk dëgg def fi am mbaar mu am solo moo xam ne day dëppoog bii wala mu mel ni ko wala mu doon foo xam daal danañ fa mën a kerlu su ko defee lenn ci jigéen ñi dem fa wala ñëpp dem fa buñ ko mënee nga xam yàlla daal ko sax aw wana nga fi nga xam léegi jigéen ñi sax jamono ji may toll mooy wax ni fa la ñuy dem ngir góor ñi jigéen ñi xaajali ko loolu lu ci am solo la waaw. ñu ñaan rek. ñu bay nga xam ne dinañ seetaan lu mel nii. ñu leen di ñaamal lu mel nii. alhamdulilah alhamdulilah. kër gi tamit bu fekkee waaw. alhamdulilah. waaw. waaw moom kër gi moom ñu mën ko ñàkk kaa moom ñu ngi ci sant borom ndax yaatal gi ñu yaatal ban am ci lii rek loolu rek ak cant la ndax moom jëm boom xam na ni sax barab bi mi ngi dund ba ñëwoon na bay na ngeen ma ci ñaanal ak may gi ñu may ñu dem ba liggéey bi toll fii lii loolu ñu ngi ci sant ñi ngi ñaan yàlla nag suñu borom dimbali ñu daara ji am kattan ba koñ bii duñ ko génn mooy buñ demee ba mënal ko suñu bopp jëndal ko suñu bopp ñu te ñun sax loolu lay ñaan buñ ko mënoon ñooy dem ba daara jëndal boppam kër fii ci koñ bi kër gu yaatu ndax daara moom mën naa nekk ci koñ mën na faa ñàkk bañ am kër waaye bu nee ba xas fa am kër booy bokk ne jekk te xam ne moom mën naa dem ba moom fa lu bëree bëri loolu nag alxuraan moo koy alxuraan sama mooy doxee noonu ñu ngi ñaan yàlla daal duñ sañoon jëmmi corniche bii duñ ko génn mooy jëmmi fii ñi nga xam koñ bii ñi ngi koy ñaan yàlla te yàlla moom loo ko ñaan te nekk ca mën nañ cee dimbali waaw incha allah. kon soo ñëwee rek sa mbokk suñu daara yi ak njàngale alxuraan waaw. moo taxoon suñu sant dëkk comme ni ko waxee sax. waaw loolu. waaw loolu moom li ma ci wax mooy suñu daara moom surtout waa ñànka moom ñun moom yaakaar naa yàlla danoo defal ak xusoosiya mooy ak jagleel goo xamante si nii ku ci nekk boo góorgóorloo yaakaar naa da ngay digg ñaan kee jàngal ko ci ñànk la boo góorgóorloo yàlla di ko dimbali ñoom xamal leen ñoom du ak jàmbaar ci ñoom loolu ñaanu suñu Tuubaa la goo xamante si nii daa àgg ci suñu soñ bu loolu nag di ñëw ba àgg ñànka ba si ëwoo sax dégg naa wax daani goney daara ji moom ku ci góorgóorlu rek yàlla dana dimbali loolu nag kon maa ngi ci soññi waa ñànk di soñ tamit sama mbokk suñu daara yi ma wër ak yi nga xamante si ñi ngi jàngale suñu borom gën leen a jàppale ba ku ci ne fa sa daara fa mu bëgg a dem suñu borom àggale ko fa bu dee nag waajur yi nag moom daara jàngook ku ci jàpp moom da ngay dem rek ku ci jëpp tamit moom doo bokk ka ci jàpp ñi ngi ñaan daal ñi ngi tàllal loxo ñëpp rek wax moom daa xaw a jafe moo tax daanaka léegi-léegi da ngay bëgg say wax lépp gën a rafet yéen tamit yéen ñi nga xamante ni yéen borom site bi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dimbali leen ba fa ngeen bëgg mooy Asna Khadim ñu ngi leen ñaanal suñu borom dimbali leen bu baax a baax ba fi ngeen bëgg àgg suñu borom dimbali leen ba fépp fu ñuy dégg waxuma la ab citoyen ngeen dem ba am télé bu mag a mag a mag suñu daara ji gën a gis seen bopp bu baax a baax te it kóolóor gi ñu ngi ñaan suñu borom jàpp ko téel ñu ko ba fa ngeen bëgg àgg suñu borom àggale ko te am nañ ci yaakaar tamit ndax seen liggéey bi mucc na ayib te it jaar na yoon ndax lii ngeen ci defoon rek daaw ban heure bu ko siyaane rek suñu xol da ciy sedd ba tax na danoo dogo ni heure bu bis bi bëgg heure bi ñëw danañ leen woo ngeen jàpp ci bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi ñi nga xam ne yéen a teewlu liggéeyu Asna Khadim te ñu ñëwoon fii ci daara Taysiroul Assir fekk fi Sëñ Abdou Lahad ak ñi koy jàppale ci liggéey bi mu doon liggéey boo xam ni comme ni ma ko waxee sànq fukki nit ak juróom-ñett ñoo fi mokkal loolu nag doonul liggéey boo xam ne bu ndaw la kon ñi ngi sàkku képp koo xam ne dégg nga lii ak foo ko mën a seetaane ci àdduna rek xam ne daara ji comme ni ma ko waxee sànq manqué wul dara waaye soxla woon na dara lu mel ne
kër goo xam ne du génn fii ñu mën fee gën a yaatal liggéey bi nga xam ne xëy na moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi loolu noonu ñu ngi koy fàttali ñëpp comme ni ma ko waxee sànq fukki nit ak juróom-ñett ñoo fi mokkal ren daaw it noonu la demee woon daanaka kon nag taalal nañ ci loxo ñëpp képp koo xam ni mën na cee jàpp rek wala mu am yéene jàppale daara nga xam ne daaraa ngi ni ju mat a jàppale daal incha allah. salaamaaleykum ñu ngi ziar waa daara ji yëpp jàng yow mu nekkee ci daara ji am nañ 6 ci ren ñu ngi dugg 8 heures di wàcc 1 heure bu fekkee ngoon gi tamit ñu ngi dugg 15 heures wàcc 18 heures njàng mi ngi dox bu baax kay si jigéen ñi bu fekkee jigéen ñi moom ñi leen di jàngal man maa fi nekk ak ñi nga xam ne ñoo jotoon a mokkal daaw ñoo fi nekk di jàppale wàll daara ji moom mi ngi dox bu baax si wàllu jàng mi ngi dox bu baax bu fekkee ci yar bi teggin bi yëpp ñu ngi ciy nekk ak nu xale yi di solo yëpp ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax liñ pan fekkee dañuy jàng alxuraan bi ñu ko mokkalee continuer di jàngiwaat di beq di jàng xam-xam di leen di former tamit ñuy jéem a jàngale. loolu moom bu ñu ci mënee dimbale moo ñu gënal ñu bàyyi leen fi ñu bu fekkee ne diir bi du yàgg sax ñu bàyyi leen fi tuuti ñu mën a jàng xam-xam war a mën a bind war a mën a jàngale tamit ñi fi jàngee bàyyi nañ koy ren moo ëpp. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi di siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. fii mooy daara yi Taysirul Asir ñaangale moom fii moom dëgg yàlla mi ngi fi dox bu baax ndaxte daa gi dafa am communication lu mel ni fi ñu doon nii ñun li Baara Gueye exemple di woo jàngalekat yi di waxtaan ak ñoom ci wàllum njàngale mi dafa bari te loolu sëriñ daara bi nga xam ne dafa nekk ci daara loolu da koy dimbali muy communication foo toll sëriñ daara yi di waxtaan seen biir ni ñuy def ba njàngale mi dox chaque jour nag chaque àllarba wala ilaa ñaar àllarba ci loolu la ñuy dox moo tax njàngale mi toll fii. waaw fii li fi mokkale ci ay xale mi ngi toll ci 18 fukki xale ak juróom-ñett. ak conférence moom ñu ngi koy waaj yaakaar naa le 16 février lay tombel di ajjuma bii nu jëm ñu ngi ci woo nit ñëpp moom 15 lay commencé ba gée incha allah. bu ñu ñëwee di leen jàngal day 30 kii la 32 personnes la naqari wu ñu jàngal lool ndaxte daara ji da ci am yenn gone yoo xam ne dañ lay jàppale ci liggéey bi moo ñi nga xam ne dañoo tari woon daaw léegi dañuy dugg ci biir classe bi ñu di la jàppale. loolu moo tax liggéey bi du diis lool. أدم علينا يا كريم النعما ظاهرة باطنة تكرما أنت الإله الواحد القهار المانع العزيز والجبار لك الخلائق معا والأمر ومنك يأتي المنى والنصر لين لنا كل مريد ومريد وسخرا لي كل باق وعزور هو على الماء وآله البدور وصحبه صل وسلم